ne woon Makka jëm Taif kon loolu mën nañ koo tuddee tukki waaye tukki boobu nag yonent bi daf ci jële woon ay coono ndax bi mu demee Taif ci lañ damm tànkam te bokk na ci wiraasa maanaam ci ndono mag ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu ko donn ci coono yooyu donn ko itam ci tukki yooyu ma bëggoon a xam est-ce que Cheikhul Khadim tukki na tukki yi mu dem yan tukki moo ci gën a metti ci moom ci coono yi ko yàlla teg ndax amul kenn koo xam ne bi ngay liggéeyal yàlla dajoo ay coono waaye yaakaar naa lu mu metti woon démb neex na ko tey ndax bu 18 safar jotee dëgg nag da nga xam ne kii moo ni woon xarajtu yawma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sëri safar ma bëggoon nag nga ñëwal ma ci coono yi Cheikhul Khadim daj ngir lislaam jëm kanam waaye ci ban dëkk la ko daj ak nan la ko dajee. jërëjëf al oustaz Modou Fall sëriñ bi moom dafa daj ay coono ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye coono yi lépp day bànneex ci moom tukki bi gën a rëy te gën a yàgg mooy tukki bi géej gi sama neexi jajil na juróom-ñaari at yu teg ay weer ca Gabon doon na doy rek bàyyi sa njaboot ñi toll ci jàng ñi toll ci dal jàng nga bàyyi sa njaboot tab bi ci loxoy noonu yoo xam ne ca soxor ak bëgg a lor nit ak faagaagal nga tàbbi ci seen biir Sëriñ Musaa Ka dafa wax lu am solo dane misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bàmba gëm gu wér te noo raw ci ak bon te noo féeroog borom Tuubaa amul kuy dajeeg nasaraan bi juróom-ñaari xat yu mat te yokkun tawhiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juyoo ak boromam baa mu xëy fàtte waa Tuubaa amoon nañ fa reyin yoo xam ne rey nañ fa ay kuréel te ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Tuubaa li gën a yéeme ci tukki bi li muy metti li muy yàgg li muy metti mësta saalit ak nattu yeeg coono yi mu daj Gabon du saalit boo ñëwee Gabon dama la ciy tànnal ay diggante béréb bi ñuy wax Mayomba fi la Sëñ Tuubaa gën a yàgg Mayomba sëriñ bi def na fa juróomi at Mayomba la wooree woon kooram gu metti googee bi muy taalif yaa xayra de fi ci 1315 mu woor séentu weeru koor gi séen ko na sama xarit bi fenk na sama soppe bi feeñ na sama ki may bégal feeñ na Cheikhul Ramadan waaye nag amul ndogu amul xëdd te ndigal li mooy na woor waaye benn rux salam mooy bu wooree ba ngoon xobi garab lañ koy wax ne dagg ci yetti xob di ko sujjal moo ci ndox mi yàbbi garambaay gi allahu akbar nga xam ne sawmul wisaal lay woore rek day woor ba ngoon mu dagg xobi garab moo ci ko yàbbi ko ba noppi nag di tatagal weer wi te amul ndogu amul xëdd yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad dañ ko indi ci tefes Mayomba gi bàyyi ko fi géej gi di duusu di jàllaañoo sëriñ bi taxaw fa moom képp ci wéetam jàmmaarloo géej gi du mbokk du taalibe du xarit du kenn ku nekk ci wetu Cheikhul Khadim mel na moom képp ndax nee na géej gi moom ñaari seere rek laa amoon muy raqib ak atid laka shukru wa ridwan minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati Mayomba mu jàkkaarloo géej gi muy duusu di jàllaañoo mu naan ko li chet bi kaw ni abdu man yaxfiru danba wa kaw ni xadim musa li bahru Mayomba yow géej gi seereel ma ne maay jaamu yàlla seereel ma ne maay liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yow géej gi waaye li set bi anni laa udaahinu mushrika seereel na lu mu yàgg-yàgg du ma négocier du ma nooy du ma moral ànd ku bokkaale yàlla ku weddi yàlla rek lu mbir diis du ma nooy sa kanam waaye yow kat géej gi sa yëngu bi bari na sa dang gi bari na sa wàgg yaa ngi yëngu du si yaa ngi bëgg waaye aya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala anitasi akrim bi rabba yow géej gi dalal xamal ne yàlla rek ay boo bul ñetteel yàlla sa borom wa kun sa tirabil musbir min maqafa sa baj-baji gii sa yëngu gii sa duusu gii def ko ngir ragal yàlla ana looy baj-baji keroog la géej gi dal ba tey du saawaan beneen bi foofu fi Mayomba dafa bëgg jàkk
moo dem wutali boppam ay bant yattal ko boppam ñëw samp ko def ko ñeenti bant daal di fiix ci xolam ne am naa jàkk xolam fiix tubaab bi ñëw buddi bant yi tuur fa ndox sànni ko allahu akbar. na ko jàkk xewu fi fi nga xamee sëriñ bi ni mu mel kun mas a def loolu daf lay choqué waaye déedéet dana cas xelimaam rek rabbana axrijna min hadihi xaylati zalimi ahliha daal na raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wax na akrim bihi rabba ci biir xasida googu nag nga xam ne ci delloo si boppam ci yàlla gërëm loolu nattu bu dina ay bantam sànni nañ ko yelli sëyim di xuloog tubaab bi ba bëgg a xeex ak moom ci banti sëñ bi mu buddi sëñ bi ne càll rek di misaal la fa nekk ci biir xasida googu lay wax ba waxal boppam ne au lieu que muy am lu ko naqari coono yi mu doon daj ci géej gi moo indi agadani alxanaalu min kaydi man xolo wa saaraka naaru xili lii baxri maa yomba agadani muccal na ma agadani xettil na ma agadani génn na ma ci alxanaanu yërëmaa kon ba aji baax je yàlla borom bi subhanahu wa taala min kaydi man xolo ca pexey ka ma bañ sama noonu ya ma bañ wasaara mu mujj nag baxru maa yomba géeju maa yomba lii ci man ahmadou bamba ka naaril xilli na sawaru ibrahima ko ibrahima ban ko tàmbalee ca bënn ga yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala ibrahima sëñ Tuubaa nee na nam mel ca moom la mujj man géeju maa yomba ga mel ko ci man agadani alxanaanu min kaydi man qala wasaara ka naarul xill lii baxri maa yomba najawtu bi xifdillah min sadwati al ida wali raadum turran wali karabal janna xoolal xasida gi ni mu yéemee ni mu dawee yaram te lii mi ngi ko woyee Gabon ca mu gayee ko Gabon ñu buddi jàkkaam may yëlli say di xuloog tubaab bi bay bëgg a xeex sëñ bi moom di dellu ci yàlla boromam rek génne ma ci béréb bi ci lëndëm gi mucc naa sant naa yàlla waaye nag lukkatu salaata ba muy egg ci masjid yi raxba la ko yàlla ne bu la dara metteeti bu la dara naqare sa bant yi ñu buddi wasaare ko naa la fay ñaari jumaa ci réew ma danaa la fay jumaa ju ne fang ca njéeréem fay la jumaa ju ne fang ca Tuuba loolu mooy saaga li xayrillah fii maa yombaa maa saa qalbi wa alal janba waxalal janba mooy soorolu jolli yi te la gën a yéeme mu oustaz ak fii ci Ndakaaru bi Masalik bu doon loolu Touba ab commune la téeméeri juma ak juróom-benn fukk fa julli ak jum du département du région commune ba Touba foo ko dégg téeméeri juma ak juróom-benn fukk yooyu julli ak jum waxuma jàkka yi Touba téeméeri juma la ak juróom-benn fukk kañ doon tere julli te juma li gën a yéeme yëlli sëy mii ma la wax keroog bi sëñ Touba defarloo jumaay njéeréem ji nga xam ne moo ko nettalil boppam keroog mag ñi sëñ Touba da leen woo ñu defu sappe mu càpp ndaay di leen nett li xew-xew bii di ko waxal boppam di nett li bantam ngeen buddi ak yeen sànni ba muy joxe ndigalu jumaa ji ci la waxoon taalibe bi mag Cheikh Issa Diène radiyallahu taala na ko yàlla ak rasulaay nee na yaay jëwriñu liggéey bi jumaa jooju noppi na ci kanam sëriñ bi ba yëlli say ñëw fa yëlli ma doon xuloog tubaab bi ñëw njéeréem siyaare si sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko demal yóbbul ma ko ci jumaa ji wanal ma ko mu xool jumaa ji nu def ak sama bant yéen buddi woon yelli say wër na jumaa ji ba xool ko ba noppi ndax moo doon xuloo yendoo ko ba ngoon ba bëgg a xeex del siwaat mu ne ko nu mu def ak sama bant yéen mu ne ko dénnantewun sax mu ne saagali xayrillah fii maa yomba maa saa qalbi wa alal janba la ma naqari woon lépp ca maa yomba jeex na takk tax sama sooro li joll la fi ji ci njëriñ Oustaz Pape sëñ Tuubaa ku ñuy ber la Oustaz Pape sëñ Tuubaa ku ñu war a jàngal réew mi la te waxtaane ko te yàlla rekk tax génne kañaan ak parparloo ci xol yi te xam ne benn bis bu masaa mu nof laay ebut
benn bis bu mës a jóg ngir intérêt personnel amut te lees ko teg mu muñ ko te du jàmbate du saalit daa ji say bant buddi di sànni gisoo benn taalib bu lay taxawu nga muñ loola lépp ci doxinu biir ak doxinu biti mën a delloo sa bopp yàlla mën a joxaat sa borom lépp ci bëgg a jàkk ñu di la maaj loo ko di la taxaw foofee fa maa yomba ci wéetam googee mu doon wét li rabbin xafuurin xad maxan yeddan ba nga xam ne yàlla far na ci ay bakkaaram tàggale koog lépp mu wéet ci béréb boobu doyoon na rek ci histoire bu ñu nee ci réew mii am na ku ñuy tudde Ahmadou Bamba tubaab yi mas nañoo buddi ay bantam ca Gabon sànni ko tuur fa ndox di ko reetaan ak di ko ŋëññë au lieu que mu mer naqar wam ca am ci xolam mooy génn ca béréb ba dellu ci yàlla loolu ku di jullite wax ashhadu an laa ilaaha illallah war ngaa xam ne kii li ko diina jaral ni mel bu la lislaam ñoree laa wax xam nga nag bu la leneen joree te kat gis nga bu Sëñ Tuubaa dëkkoon feneen dañ koy accepté ay biis la ñuy jëlee ki kaar di dem fa mu ne naan moo gàcceel tubaab bi moo leen toroxal waaye sëriñ bi ci boppam benn naaru gànnaar dana yaa man yuxaawilu wa cheikh inna lahu sha'nan yafutur wala idraak min baay paxi baxee xoy bati yu ko ubati yi bul ko gam-gamlee boo ko sikki sakkaa demal fa mu daar keneen na xawaarixu yag fii ka min ha ruju ala xayra xaalin bax dama rakibal baxra boo xamul ci moom benn xar baax doy na dem ci géej gi dellu si waat nekkewu fa noflaay foofu ci Mayomba am na fa bis boo xam ne nee na ca néegu tubaab ya lal yem ca kaw lal ya ca la doon jullee ndax tuur gun tuur sobe foofu ba mu fees nee na am na bis bopp dañ ko dugal ci magasin boole tubaab yu góor yi ak yu jigéen ña ñay naan di naan ñay tox di ko xër mu ne cell muñ ñu ne ko ndax metti na la mu ne ah déedéet kenn ku ne ci ñun mu kàllaf la ñaari malaaka ngi say magg li may lor a ngi lor malaaka yi ginnaaw malaaka yaa ngi koy muñ naa ko muñ xoolal fa mu yéegal ak muñam foofu fi maa yombal la toog ba yàgg ne xel mi xalam ne yàgg naa fi ndax juróomeel di daa bari ne ca saa si suñu borom daa sotti sama jëmm ji melantaan ba fees del ndax jëmmi xalaat gi ma xalaat loolu ne ma tàmbali tuub ñu gën a bari ma ne naa sant bisu keroog laa jaay njàmbat jënde ko sant na saxtu bi sukkur shikaaya keroog laa bàyyi lépp luy njàmbat jënde ko cant jëme sama borom Ablaye Salim al-Hanbali nee na nam lun ka misir riqaabil juuf fi adal cu melantaan bu ci nekk toll na ni ceeju ginaar sam jëmm-jëmmam fees del mu ne ca béréb boobu te du fayantoo te du dellu ginnaaw foofee mu nekk ca Mayomba di fa wéet toog na fa bis boo xam ne dafa buur na mu ndawal gis ko jafe ko lool poti jardin yii la jël mus ko mais ba mu noppee raxasoo suuf raxasoo saabu nag cës xalima kaddu yàlla gi dara ci kawam na ko am na ci loolu lor yonent yi nee da ko rek laa jaay jën wu mag ak jën wu ndaw musatu ko ci àdduna mboolem mu baaxaat yi ko leew da koo jaay te lu gën a metti buy ñëw bu nattu dee ñëw nee na yonent bi dana la suba nangamay am loolu rek la may wax suba daal dana la def nangam foofu rek la yonent bi yam ak man moo tax moo Cheikh Issa jënd na ko bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon gis nasaraan yi sol seen bubbi këkk yi ak daal di capp-capp yi xam naa ne ci fitna rek laa yendu bu ma masaa ubbi yam ci ñoom rek xam naa ci fitna laa yendu allahu akbar waaye du saalit du dellu ginnaaw du daw gëm gi ci xol bi du raf wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi ridasa taqayyudi buy joggi dégg ay rab di ko jam yàlla danaan ko li gën a néew ci daw boo ko defee ma xàcc us rek ma xàcc waaye ne xol bi dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla sama xol bii du dañ ci ngërëmul yàlla wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi ridasa taqayyudi dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla lu xol bi dëgër lu mbir baj baji du ma delluwaat ginnaaw ci loola dëgër googu mu dëgër mu Cheikhul Khadim te teewul xalima gi day daw ndeg ment yi koy mar yi koy yéeg du dàq du faxas te du tee xalimam di daw bokk yi nga ne lu waral lii lépp mu ne rasulullah yow ngay dem makka di siyaare ji yonent bi di wax ashhadu an laa ilaaha anna muhammadu rasulullah te mënuloo supporter sëñ Tuubaa Oustaz Modou kooku nuñ koy tuddee xanaa lu waay soxor war naa yéene sëñ yonent bi jàmbaar ju mel ni sëñ Tuubaa
xanaa lu waay bon war naa yéene jàmbaar ju toll ni sëñ Tuubaa Rasulullah koo xam ne waxul ne damaa ñëw woote dara waxul ne sama bopp dara yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ne dan te natt yëpp liggéey la yonent lépp liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ko def amul benn mbir boo xam ne tax na mu jóg baa mu tax mu bëgg ko loolu jëm ci alayhi salaatu wasalaam génne leen yonent boobu la jël jox ko boppam ba egg ci wax ne sama dammi fidaa'un li xuruji dammi wa maradi fidaa'un li daa'i jasadi dereti Rasulaay bu waroon a tuuru na sama deret tuuru ba jeex bu waree wopp naa ko woppal man wax nga ko léegi xale ci yow ma sat saamina li xidmatil muxtaar benn preuve rek la am mooy li ma tax a jóg mooy liggéey Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Sidi dafa waxoon ne te dana ñëw ci shahadaat yi li gën a yéeme ci Serigne Touba mooy wattu nga ko yàlla wattu ba mu dem ba dellu si te jëful lu ñaaw lu ñuy seeli di ko nettali histoire mën ko wax ba gàcce di am Xaadimu Rasuul tey la noonu lislaam gën a bari tey la yàqkat yi gën a bari waaye mënuñu koo gàkkal benn tas mënu la am juróom-ñaari ati géej googu gis nga keroog bi mu jógee Mayomba ñu ngi ko yóbbu fu ñu wax limbar na sëñ Touba nee na lu dul ruugu génn ci yaram daj naa ko fa lépp ci Gabon waaw ci Gabon Mayomba la def juróomi at ñaari ati limbar na nee na mi limbar na googu de lu dul ruugu génn ci aw yaram daj naa ko fa loo xalaat am na bis boo xam ne sëñ Muudu Xari Buso ci mag ñi la bokk sëñ Masamba Faatee ko jur sëriñ Buso bee ko jur sëñ bee ko nettali fukki nett leeg ñeent nee na ko am na bis boo xam ne tubaab bi dafa jël gaynde dugal ko fi béréb xiifal ko ba noppi ñëw na ma kaa ñu dem ma tàbbal la ca néeg bee gaynde gi nekk nga mus mettitu dee tey jii ngay xam nan ngay muse mettitu dee pour gaynde la ko boole gaynde gii ci Ndar bukk la ga ca Gabon na ko kaay tey jii ma tàbbale ci néeg bii nga mos mettitu dee ngir lan loo xalaat ne bu ñu xëyee melokaan si ñu xam ne lu ñu daga nee na am na si yoo xam ne benn tubaab dafa ñëw taxaw rek tiim ko yor jeesi di ko wëleel ci bopp sëñ bi na ko moytuma sama maama daan rey wàlli yi sëñ bi nee ma sëpp xalima gi ci daaj na ko doo sa maam lu ma ñu sa maam daan rey mais bi ma ko wëccaxee muy lox di lox ba jeesi ji putt wadd ci melokaan mu nekk ci Gabon sëñ Tuubaa 2 téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom la ko tubaab yi teg ci Gabon te nattu yëpp contrat la boo xam ne da ko signé benn bu mu ciy dellu ginnaaw amul yokkat du am metti na du am fu ma jëm du am kañ lay jeex du am bu ma yëgoon du am xel mi képp du xalam dara keroog mbir gën a diis la gën a jëm ci borom bi subhanahu wa taala ba keroog bi ñu koy yóbbu di ko sànni ci wiir a bokk yi wiir ku la fa sànni ba nopp nga ne waman yulqini fil bahr raw man li xurbati fa lii mii ilahi raw du fi kulli aylam ki ma sànni ca géej ga jublu ne damaa tumuranki moo ma gën a jegelew yàlla borom bi subhanahu wa taala kon yàlla rek la dëgmal xam nga sëñ Touba ni nga nungule Moussa xam ne bi yonent la nungu Xiisa ne bi yonent la te koo ca weddi sa gëm du mat ndax daa bokk ci ñi nga war a gëm waaye yonent bi jiitu sallallahu alayhi wa sallam nit ñi tolloowuñu nit ñi ni leen yàlla bind ci ay catégorie sax tolloowuñu nuroowuñu bokkuñu capacité yi dara bokkul jëmmi sëñ bi moom dafa am uur bopp dañ ko caaw wala yërëb ba mu set teg ko nee nattal xam-xamam nattal lim tagg yonent bi nattal lim ko jaral léegi boo nee diw bëgg na yonent bi diw tagg na yonent bi sëñ bi taggul ko ëpp ba noppi taggi ko foofu kenn tëggewul wax dëgg yàlla xalima goo xam ne boo koy bind yi lay matt ngi lay matt te doo dàq doo faxas xalima goo xam ne boo koy bind am na bis boo xam ne nee na damaa jëm ci tubaab bi ndax dañ ko mujjoon ragal ne ba ma jëmee ci ñoom tubaab bi tiit ñu ne ko sëñ baa ngi ñëw mu ne déedéet koo xam ne dañuy sàkku ci moom mu ñëw nunguwu ko tey mu ñëwal boppam bi mu ñëwee na jàkk rek tubaab bi xool loo bëgg sëñ bi na teg ba yàgg sëñ bi ne ko na ma wutal lu mel ni daa ba mu ko wutalee ba noppi sëñ bi dem ba toog daan na nu ma leen di bàyyee ba noppi bëgg seen yëf gas kam ba mu xóot sotti ca daaja la ilaha illallah moom képp moo taxaw nag katabtu fil bahr anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tiin yaddi li muxdin karimin nafiin zamadin laa li dirahima taati min solaytin sëñ Tuubaa ni ko fa Mbakke bëri naan manum lëm ne fa Mbakke Bawol naan manum lëm ne fa Ndar naan manum lëm dem ca géej gi du dellu ginnaaw man yàllaay buur jim leen doon wax
rasulullah lay liggéey li ñu doon wax luñ gën a wéet loolu la leen di woon te la muy metti nee na fa bu jóge fa kenn du la leen bis bu mu tiim baa bu mu faat waxtu mooy wutali boppam ndox mooy jàppal boppam bu nodd jotee mooy nodd ca kaw tubaab yi nekk seen i maaj muy nodd ca kaw di noddal boppam bu ñuy maaj muy taxawal faratay boromam di julli waxti boromam barki démb damay wax Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Nouréyni mu ne ma xanaa xamoo li gën a yéeme mooy tubaab yi li ñuy saay da ci am ñu bëggoon sëñ bi am ñu ko noonu waaye ñi ko war a contrôler waxtu julli dañ koy maanaam duñ xam duñ ñëw sëñ dañ koy fàtte maanaam tey bu ne tisbaar war naa jot dañuy mel ni dañoo fàtte waxtu woo ba sëñ bi def li muy def ci waxtu woo duñ ñëw ndax borom bi da koy aar kon lépp ay coono la ay liggéey la te jëmmi yàlla rek a tax mu doon ko def kon ku am ku mel noonu ci am réew am ku mel noonu ci àdduna man koo yóbbu fu ne la sëñ Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdou Khoudous waxoon bi hiinu baaxil bii de kulli asiya wa bi doxaa bi qawlin saadiqil ma'dum mën nañ ko puukaree woo fu ne benn bu ne tegal fu la neex mën nga ko fa puukaree kon loolu jëf la joo xam ne ku la gis na ko waaw koo xam ne bay tudd say bokk boole ko ci am nañu mbégte sëriñ Gana sas dem ci Alaaji Baye Cheikh ñu jox Alaaji Baye Cheikh fële ci plateau bi ak soxna yi macha allah ndax waxtaan bi moom niveau bi tey moom macha allah yal nañu yàlla fayal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu Alaaji Baye Cheikh kaddu gaa ngi noonu boo ñëwee incha allah ñu jàllale tomb yi si des. mu ngoog donc ci ay ponk rek la ñu ko détaillé tey jotaay bi di masawu itam ñi nga xam ne ni moo xam ci biir kër yi wala ci bërëb bi ñu ne waxtaan weeg leen di yóbbu fu sori. waaye nag Serigne Touba la kenn xamul lan la li Oustaz Pape Hann di faral di wax bu ko defee mën nañu tour de table tuuti bu ngeen bëggee wala ñu bàyyi itam sëñ Xaadim gi am lu mu ñu bégalee voilà sëñ Xaadim itam bégal ñu mënul ñàkk suukaru koor yi itam ñu ngi may wax depuis sànq ni nañu ko joxee ndax ay addiye la yoo xamee ni dañu digee woon ni lu waxtaan wi neex dañu koy séddale gërëm encore suñu partenaires yëpp ak soppe yi fu ñu mënti ne ànd ak ñun ci télévision Futurs Médias di bànneexu tey déglu itam waxtaan wi nga xam ne ni Serigne Gana Messere sànq la ko tàmbali mën nañoo dem ak yéen nag ba fajar ndax li ñu ñàkk ci ay temps wala ci temps defe naa dafa bëri ñu ngi jot itam ay réaction yu bëri ci internet bi ak sunu xarit yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci hashtag bi di QG8 wala QGTFM 2023 kon ñu jox sëñ Khadim Gueye mu dem tuuti ñu doog a dellu siwaat doog a dem ci ñoom Oustaz Pape Hann bay delloowaat kàddu gi Serigne Gana Messere ci quartier général bi sëñ Khadim ayca bismillah war na noo dellu sant xayrul xadime sayxuna ahmadoonu fal fil iine war na noo dellu sant xayrul xadime sayxuna ahmadoonu fal fil iine war na noo dellu sant xayrul xadime sayxuna ahmadoonu fal fil iine war na noo dellu sant xayrul xadime sayxuna ahmadoonu fal fil iine Mbàkke war na noo dellu sant xayrul xadime sayxuna ahmadoonu fal fil iine war na noo dellu sant xayrul xadime ahmadoonu fal fil iine Baay Daam ahmadoonu may la nu tànnoo nu yóbbal ngeneelu taaru ci diine Baay Daam ahmadoonu may la nu tànnoo nu yóbbal ngeneelu taaru ci diine Baay Daam ahmadoonu may la nu tànnoo nu yóbbal ngeneelu taaru ci diine Baay Daam ahmadoonu
lanu tanu bonu yóbbal ngene waay sunu waaji ku siyet lu gaay ca baawal rojo ku sant Yàlla tay def yoone waay sunu waaji ku siyet lu gaay ca baawal cabawan wara jóg sant Yàlla tey def yoon bala asa danu daakaas baraay di sottuli yoon tey ku jóg gis fu dàq kër ga mu miine danu daakaas baraay di sottuli yoon sottu yóbbal Mbàkke tey ku jóg gis fu dàq kër ga mu miine bata ay sa danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar tey ku jóg war wata ki gaali safiine danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar tey ku jóg war wata ki gaali safiine ci néegi am ak diine lu génne ci néegi dool ya ñu bokkoon ci néegi am ak diine yaa nu génne ci noone boole sunuy xol def ci cofeel ak miine sunuy xol ci cofeel miine yaanu waanu yoonu mag di aw ba yaram ndaw di magal magam ñu rey ak noone tun siyaare keneen dëgganu ko aj tun siyaare keneen dëgganu ko aj tun siyaare keneen dëgganu ko aj tun siyaare keneen magi hadu sunu wirdo yanu doy ci muqaddam yadu sunu wirdo yanu doy ci muqaddam asa yadu sunu ismullah doy ngenu yene yadu sunu ismullah dajanu yene sunu ismullah doy ngenu yene yadu sunu ismullah dajanu kembe canaari yaanu tere xam yaanu kembe canaari yaanu tere xam yaanu teewali li lamni sangone yaanu teewali lamni sangone don ci mati hata xawray bidaay dekk li waajib hata xawray bidaay kon yow noo ngi xumbal tey foone kon yow ngi xumbal tey foone sa buddu kon yow waa penku duñ jarne waa penku duñ jarne sa buddu kon yow waa penku duñ jarne kon yow waa penku duñ jarne
ku dulu jar neen bala ay sa buddu kon yow soo daan mu jëm ak neen soo daanu mu jëm ak neen bala ay sa buddu kon yow soo daan mu jëm ak neen soo daanu mu jëm ak neen bala ay sa buddu kon yow soo daan mu jëm ak neen yaa di jaddu bu njaloor bi feeñ nga ci dunya yow soo daan mu jëm ak neen yaa di jaddu bu njaloor bi feeñ nga ci dunya bala ay sa bre yow soo daan mu jëm ak neen yaa di baayu miskin yi yow lamu def nay nampal saween gën ay weene bala ay sobre saween gën say maqaam ak say jagle kenn manu ko xam daraam ak say jigo kenn du ko seene manu ko xam si jéego kenn du ko seene say maqaam ak say jagle kenn manu ko xam say karaam ak say jéego kenn du ko seene say maqaam ak say jagle kenn manu ko xam say karaam ak say jéego kenn du ko seene yor nga taajul kiraame am nga boromam am nga ilmu diraaya am nga yaqiin taajul kiraame am nga boromam Mbakke mat nga boromam am nga ilmu diraaya Mbakke mbëri diiwaan daala wul ci géew bi yow rek daane mbëri yow nga fi diine te gaale wul ci géew bi yow rek daane mbëri yow nga fi diine amar ja mbëri diiwaan te gaale wul ci géew bi yow rek daane mbëri yow nga fi diine te gaale wul ci géew bi sobre ka daane mbëri yow nga fi diine bala ay sa mbëri diiwaan te gaale wul ci géew bi yow rek daane mbëri yow nga fi diine te gaale wul ci géew bi ka daane mbëri yow nga fi diine jàmbaar yow rek daane mbëri yow nga fi diine daane mbëri yow nga fi diine Ahmadu Mbàkke yow rek daane mbëri yow nga fi diine daane mbëri yow nga fi diine jàmbaari Islam ji yow rek daane mbëri yow nga fi diine daane mbëri yow rek daane mbëri yow nga fi diine yow rek daane mbëri yow nga fi diine nga fi diine jërëjëf sëñ Khadim Gueye